الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ñu ngi leen di nuyu yéen waa fédération Jaalibatul Maraaxib di leen ndokkeel ci shahru ramadan bii nu dugg weeru koor wi di leen nuyu yéen ñëpp di leen ndokkeel ci weeru tedd bii nga xam ne moom leen dugg si muy weeru màgg di weer woo xam ne mooy teratu ab julit ni nga xamee ne teret mooy li nga xam ne lu waay am bu ñëwee ca nga koy jaay ndax xëy na ci la bénéfice bi gën a bare naka noonu itam weeru koor daa mel ni mooy teretu ab jullit ndax lépp loo ci def ci xeeti jaamu yàlla sunu boroom daf koy ful da koy ful ba nga xam ne bu fekkoonte ne def nga ko ci beneen weer wudul jaamu wudul weeru koor bu ñu la ci den fay benn bu weeru koor dikkee dañ la cay fay fukk wala lu ko moo tax nit yàlla yépp fonk weeru koor ndax weeru koor yàlla moo ko fonkal boppam wax ne mooy weer wi nga xam ne li ma gënal ci kaw suuf tax ma yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy alquran ci weeru koor laa ko wàcce dafa mel ni weeru koor mooy anniversaire u alquran ni nga xamee ne nit bu juddoo bis ba mu juddoo woon bu dellusiwaatee ci at ma mu dajale ay nitam ki xaritam di ca fàttaliku bis boobu ak di ca bëgg ngir yàlla mi ko indi ci àdduna te mënoon koo bañ a indi naka noonu li nga xam ne tey moo gën a màgg ci kaw suuf muy kitaabullah di alquran ci weer wii la ko yàlla wàcce woon ci kaw suuf gis naa leen bi ngeen ñëwee ngeen yor kaamil alquran di ko jàng loolu bëgg naa ci lool bi ma ko gisee surtout ci daayira yi ndax jàng alquran ku ne war na ko fonk waaye day mel ni taalibe Sëñ Tuubaa ko gën a war a fonk ñëpp koo xam ne daawoo tëdd ci ab lal ngir alxuraan daawoo sol ay dàll ci sa kër ngir alxuraan koo xam ne sa kër goo dëkk kërug alxuraan nga ko tuddee ba gis ngeen fii nu nekk tey ci turu jamono mi ngi tudd bibliothèque mooy fu ñuy denc ay téere wante fii ñi ngi koy tuddee daaray kaamil mooy lan mooy kërug alxuraan dëgg la alxuraan rek nekku fi ay téere yi dul alxuraan a ngi fi lu ma téeméeri junniy téere ak juróom-ñeent fukki ak lu ko ëpp mi ngi fi te benn bokku ci sama morom lu muy wax waaye terewul dañuy wax daaray kaamil te du caagin alxuraan képp fi ne téere yu baree ngi fi lu ne lu ñuy jàng lu ne am na fi lu doomu aadama di jàng pour am xam-xam rek am na fi
kon ab murit dafa war a fonk alxuraan rawatina bu weeru koor ñëwee ndax Sëñ Tuubaa moom képp lañ gisagun ku wutal alxuraan li mu defal alxuraan ba fi yonent bi bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam ba léegi gisaatuñ ko def lu dal lim def wutal ko mbooloo moo xam ne dañ koy jàng bis bu ne nga xam ne mooy seen liggéey loolu ci Cheikhul Khadim jàmmante bi sunu mbokk yu jigéen yi ngeen dégloo barab bi ñaari miinuñ fi coow dama ko fi tere saa su ne dama bëgg ñi fi ñëw ñu xam ne ku tedd kii nekk ci sunu wet di Cheikh Abdoul Ahad dañ ko war a ormaal alxuraan ji fi ne war a ormaal téere yi fi ne du place boo xam ne rek ku fi dikk di wax na nga doon waxee wala ngay def ni nga doon defee déedéet fokk nga soppi sa bopp kon alxuraan lu am solo la Sëñ Tuubaa daf ne kullu muridin la wax kullu muridin bii yaluusu fal yudim tilaawatan li gayri zikrin qad xukim képp ku ma yaakaar tey tuddoo murid nee na ku tudd murid rek te yaakaar ma man Sëñ Tuubaa digal naa la nga saxal di jàng alxuraan fal yudim tilaawatan li gayri zikrin qad xukim kon jàng alxuraan bu ko ab murid defatut ma ngay ñàkk a def ndigalal Sëñ Tuubaa bu koy def na ko wóor ne ma ngay defal Sëñ Tuubaa la ko gënal ci kaw suuf alxuraan a war a jiitu ci lépp lu murid di jàng loolu la daan digle ci la nekkoon ñi àndoon ak moom it ci loolu noonu lañ nekkoon gis ngeen daara kaamil ngi fii ci Touba bu ñu xëyee suba teel jàng ñaari kaamil bu ñu jullee tisbaar jàng benn bu ñu jullee takkusaan jàng benn mi ngi fii ci Touba ma nga fee ci njaareem fu Sëñ Touba am kër rek fu mës a nekk ci àdduna rek loolu sax na fa ba mu nekkee gànnaar it loolu moom la doon def mu mel ni dafa am taalibi yoo xam ne dañoo déggee ni jàng alxuraan dañ koo bëgg a fab woyefal jàng alxuraan ba dañuy dem sax ba am fitu di ñeme di ko wax te seen alkane seen digganteeg Sëñ Tuubaa xaj na ci seen yàqule seen digganteeg jëmmi sëñ bi sax xaj na ci ndax Sëñ Tuubaa moom ku woyefal alxuraan rek dootoo diis fi moom dootu la teg fenn danaan wax ne bu ma gisee ñaari gone kii mokkal alxuraan kii mokkalul alxuraan ba ma leen di gënale dama ko du tey ba may fab kee defal ko li ma koy defal lu ma du defal ka ca des dama ko du tey ndax ki jàng alxuraan bu ma koy xool jëmmi alxuraan lay xool ci moom xoolatuma jëmmam xoolatuma meloom xeelatuma ak ngoneem ba moo waral gis ngeen yoonu murit li ci yàlla def ci alxuraan daanaka defu ko fenn gis ngeen bu yàggul rek motagul juróom benn weer loo xam ne même amutoon sax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fi ñaari yoon ci biir Touba fii mbooloo mu dajaloo toog ci benn barab ci benn place bind kaamilu alxuraan ci benn bis maas ko bind ko muy ab kaamil mi ngi nii ci biir fii mi ngi nii ci biir daari kaamil am na ci koo xam ne mënu la wax ab muuma la loolu lu muy jox mooy barab boo xam ne bind nañ fa kaamilu alxuraan ci benn bis boo doon wër ci histoire wala ngay xool ci àdduna si dootoo ko gis fenn amul fenn ci àdduna loolu day tegtale ni Sëñ Tuubaa yàlla daf ko jox alxuraan kon ku aju ci moom wala nga di ko tuddoo war ngaa fonk alxuraan
ndax xaside yi ngeen gis mu bind ko lépp ci alxuraan la ko jëlee xaside yi yépp ci alxuraan la ko sëñ Tuubaa jëlee xaside gu ne da ngeen di gis mu tënkee ko aaya alxuraan wala mu tuddee ko turu yàlla jël araf ya araf wu ne mu bind ci aw bayit wa innaka da ngeen di gis wa innaka la ala xuluqin azim sa nuqri'uka fala tansa nangam aaya yooyu lay jël def ci kaw fab ko nag di ko jël araf bu nekk mu def ca bayit araf bu ne mu def ci bayit ba xasida ga jeex nga xam ne barkeeluk alquran ak barkeeluk aaya yi moom lay tànn di ko def ci biir xasida yi kon sëñ Tuubaa digalul kenn nga woyefal alquran ku ko woyefal dootoo ko defal lu ko saf maanaam mënatoo koo defal ci àdduna lu ko saf sëñ Saaliwu Mbàkke radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla fayal dafa am lu mu daan wax dafa am ay gaay yu ñëw fii bis ci këram indi ay camion suukar ci weeru koor taxawal ko ci buntu kër gi ñëw ci sëñ bi ne ko ñu ne dañu siyaare si woon tey indi woon suukar mu ne leen ah suukar ñu ne ko waaw mu ne leen ku leen ko sant ñu ne ko ah ñun dañ doon indi suukaru koor rek sëñ bi laaj leen nu ngeen def ba am ko nu ngeen def ba dajale camion yi ñu ne ko dañ doon dem ci nit ñi di leen ko laaj mbaa mu ne leen mbaa tudd leen sama tur mbaa taxawu leen ci kenn ne ko sëñ Saali wooy laaj suukaru koor man de laajuma ko kenn laa ko laajut de ñi ko fi joxe ñoo ko joxe ci seen coobare waaye santaane wu ma ko ndax man dama fas yéene du ma santaane dara lu dul lu ma fekkoon sëñ Tuubaa di ko santaane du ma tere dara lu dul lu ma fekkoon sëñ Tuubaa di ko tere damay yem ci fi mu tàmbalee woon yem ci fi mu yemoon rek waaye du ma ci yokk du ma ci def dara ndax taalibe dafa am lu ko sëñ Tuubaa wax mooy li ngay def na nga ci am ndigal taalibe njariñam mi ngi ci li muy def mu am ci ndigal bu ci amul ndigal loola lum yaakaar ne am na njariñ amulu ko njariñ laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni sartu nangu yàlla nangul la li ngay liggéey mi ngi aju ci ba nga koy liggéey ndax am nga ci ndigal wala amoo ko ci lislaam lépp ndigal ak tere la ifaal wala tafaal defal lii bul def lii waaw julli ndax nit daa toog ba yàgg mu xam ne yàlla ne julli neex na ko rek muy julli déedéet dañ ko digal wa aqimu salaa wa aatu zaka yàlla moo digle ne dee leen julli yàlla bu digle wutoon ñuy julli kenn du julli waaye da koo digle muy ndigal yàlla moo digle ne bu ngeen dee julli sàngam na doon ñetti rakk muy timis tisbaar na doon ñeent takkusaan na doon ñeent suba na doon ñaar waaw ku xéroon am sa xérug bopp ba ne man de yàlla digle na julli tisbaar ñeenti rakka waaye man daal juróom-ñetti rakka laa koy def ndax sa julli dina baax nu muy def julli ga day yàqu ma ne ku xéroon ba ne léegi man de tisbaar dama ko bëgg a defal yàlla juróom-ñetti rakka ñeenti yi daa tut ci man julli ga nga doon julli ñeenti rakka yi yàqu na juróom-ñetti rakka yi yàqu na yàlla du la ci nangul benn ndax da ngaa def lu ndigal da ngay mel ni yaa gën a xam yàlla mi wax ñeenti rakka secret ba mu xam ba tax mu yem loola ci ñeenti rakka da nga caa war a yem rek la tax mu yem loola ci ñett da nga caa war a yem rek la tax mu yem loola ci ñaar ci suba da nga caa war a yem rek kon loolu lépp lu mu lay jàngal mooy lépp lu nit di def na xool ba xam am na ca ndigal wala amu ci ndigal surtout taalibe bu fekkee la muy def bëgg na ca am njëriñ
kon lii ngeen di def nii man bég naa ci lool bi ma gisee ngeen ubbi kaamilu alxuraan dikk ci daaray kaamil wàcce ko fi bi ngeen di laata def dara loolu moom tax na sama xel gën a dal ci yéen gis ngeen xalifa bu tedd bii fi nekk Cheikh Sidil Maxtaar saa bu jamono yëngoo rek lu muy njëkk a def woo nit ñi ci jumaa ji kaay leen jàng alxuraan ndax xam na ne problème mu àdduna yi yëpp dara mënu koo régler lu alxuraan problème yi ñu am ci àdduna si alxuraan képp moo ko mën a régler bu ñu bàyyi woon jàng alxuraan benn bis képp àdduna tukki benn bis képp bu ñu xëyoon doomu aadama yi kenn xëyul jàng alxuraan donc àdduna sépp tukki moom ci saa si yàlla du gisate lu jar doomu aadama di dund ci kaw suuf kon tey daanaka waxtaan wi dafay jëm ci alxuraan danañ ci yokk leen waaye ci alxuraan la jëm ci nu ngeen di war a fonke alxuraan sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daf daan wax ne képp koo xam ne bu ma amoon ab tool bu ma xëyee séen la nga sasu ca sasu bu wóor bu rëy bu ma xëyee naa la séen nga yor jikki bu rëy di jàng alxuraan mag ñi xamoon nañ ko ci ak bëggam ba buñ séenee sëñ bi muy ñëw ñu fab kaamilu alxuraan yor ko di jàng ndax xam nañ ne kum ko séen ci sa loxo rek yow keroog loo ko sant mu def ko loo bëgg ci moom it dina yomb ci moom loolu moo tax gone yi ndaw yi yëpp yi nga xam ne dañoo tolloon ci jàng alxuraan daan wax ne nit ku am xelam mën a mokkal alxuraan gone gu ndaw gu xelam mën a mokkal alxuraan ay waajuram jàppale wuñ ko ba mën a mokkal alxuraan li nekk ci kaw suuf si jaru ko gone gu mën a mokkal alxuraan xelam man ko ay waajuram di ko seetaan sàggane ko ba mu ñàkk jàng alxuraan mokkal ko nee na li nekk ci àdduna si lépp da jaru ko kon sëriñ bi foofu la tegoon alxuraan di loo xam ne mooy kitaabullah mooy dusturul muslimin mooy téere bi nga xam ne yàlla yonent bi sax li muy foor lépp yàlla daf ko wax ci alxuraan ne ko li tax ma yónni la weesuwul téere bii nga leeral ko nit ñi li ci nekk ci téere bi rek nga leeral leen ko xaside yi ngeen gis sëñ bi bind leeral alxuraan rek day jàngale alxuraan xaside yi day firi alxuraan da koy jàngale ndax ni ma leen ko waxee sànq xaside gu ngeen gis ñi ngi ko tënkee ay alxuraan xaside yi sëñ Tuubaa yëpp xaside goo ci gis rek benn ay alxuraan lañ ko tënkee wa kaana xaqan alayna nasrul muminin xam nga ne loolu alxuraan la wa kaana xaqan alxuraan la aaya la ci alxuraan aaya ji la sëriñ bi jël tëgg ci xasida gi wa innahu la kitaabun aziz aaya la ci alxuraan yooyu téere yi sëñ bi def yooyu yëpp ci alxuraan la ko jëlee kon war na noo gën a fonk alxuraan dem na moom sëriñ bi ba wax ne képp ku ko yaakaar bu fekkee mokkal nga alxuraan wala nga miin ko bis boo xëyee war ngaa jàng ñaari isib ak genn wàll bis boo xëyee rek bu fekkee miin nga alxuraan ba mokkal ko sëñ Tuubaa wax na ne bis bu nekk war ngaa jàng ñaari isib ak genn wàll boo mënee bu fekkee miin nga alxuraan boo ko mënul nag maa tayassara la nga man waaye daal li muy bañ mooy nga xëy suba ba ngoon jàngoo dara ci alxuraan loolu moom sëñ Tuubaa da koy tere dem na ba egg ci sax ne boo mënutoon a fer iji sax nga xam ne yow boo xoolee téere bi doo ci xam dara wutal kaamilu alxuraan dugal ko ci sa néeg boo xëyee xool ko xool bi nga koy xool rek ak jaamu yàlla yàlla dala ciy fay xool bi ngay xool kaamil bi képp yàlla def la ciy fay kon loolu daf leen di won am solo gu am solo alxuraan ak fonk gu ko Seexul Xadiim radiyallahu anhu fonk ndax bi mu nekkee njaareem gis ngeen naar gànnaar yi li tax ñu xaritoo woon ak sëñ bi weesuwut dañoo mënoon alxuraan lool di bind kaamil yu du jeex di indi sëñ buñ ko indee sëñ bi attan na leen a fab alal ju ne jox leen naar yi it bu leen joxe alal bu ñu demaatee bindaat
lu ëpp lañ bindoon daaw buñ dikkaatee sëñ bi joxaat leen lu ëpp lu leen joxoon. gis ngeen doomi sëñ Tuubaa yëpp boo bindee kaamilu alxuraan wala sa doom bind ko nga dikk indil leen ko bu nit ñëpp toogoon nga jox ko kaamil bi surtout sëñ Saliou fekk ngeen ko ñu bari fekk nañ ko mbooloo mi di fab ay millions di ko jox waaye bu xale bu tuuti di excès ñu ne dafa yor kaamilu alxuraan bu mu bind amatul soxla ci yooyu ñu koy jox day taxawal nuyoo bi taxawal lañ koy jox dootu wax ak kenn gone gu ndaw gi képp lay wax jëf jàkk ak baayam waaye amatul soxla ci nit ñi loolu lépp bëgg jàngal nit ñi ngir ñu fonk alxuraan di ko jàng di ko jàngale di ko jàng di ko jàngale bërki démb dafa am benn waay bu dikk fii ne ma ne dama am daara ju ma dugg ci daayira yi nekk fii ci dëkk bi benn daara boo xam ne borom daara ja nee na kenn du jàng alxuraan ci daaraam ma ne ko kon lu ñu fay jàng mu ne benn daara daal la ci dëkk bi boo xam ne daal nee nañ kenn du fa jàng alxuraan borom daara ji da koy tere yaa ngi wax lu garaaw nag loo xam ne bis bu yëkkatikoo moom dana indi mbir ci dëkk bi moom mu ne ma mën naa la ko woon mën naa ànd ak yow ba won la fam ne ci dëkk bi loolu de bu amee bu ko borom dëkk bi yëgee moom mii ni mu foggee alxuraan bu ko yëgee ab yëngatu dina am amul sax sikki sàkk mu ne ma nag waa ji ab daanukat la gone yam yor yëpp xasida la leen di jàngal ne leen bu leen jàngal alxuraan man ko loolu de ba sëñ Tuubaa nekkee ba bisu tey mustaam ba fi sëñ Tuubaa nekkee loolu mustaam ba fi sëñ Modou Moustapha nekkee loolu musta am ba fi sëñ Fallou Mbacké mii nekkee mustaam ba ci sëñ Abdou Lahad mii ba ci tey ji ba ci Alaaji Baara ba ci sëñ Cheikh Sidi Moutar ba ci doomi sëñ Tuubaa yëpp loolu de musta am man Tuubaa laa juddoo ba toll nii ma toll ba màggat nii waaye musuma koo dégg kooka xëy na dafa am ak bëgg rek ndeysaan te xër te xamul waaye alxuraan ak xasaayid mënuñoo taxale ko mën na leen a jàngal alxuraan te di leen jàngal xasaayid waaye daara ji nga tere ci ne deesu jàngal alxuraan loolu ci biir Tuuba loolu musiba la loolu dara jëru damaa jógal sama bopp ba dem fa waxtaan ak moom waaye ba ma demee xamal naa sama bopp ne moom am na ndeysaan dafa xër te xamul rek waaw te lu ne mënoon na ko cee fekk nag lu ne mënoon na ko cee fekk waaye loolu lépp li ma leen ci bëgg a wax rek mooy nanu fonk alxuraan tey jàng xasaayid yi jàngin wu sell di jàng alxuraan jàngin wu sell di jàng xasaayid yi jàngin wu sell ndax jàngin wi kat ci la lépp ne ci ni nga koy jàngee bari na lu ngeen dégg ñu ne la xasida gii de ku ko jàng nangam te loolu léegi moo gën a bari ñi tëdd mën nañoo jóg ñi tëdd nañ jóg ñi tëdd nañ jóg ndax fii wax dëgg yàlla ñëwuñu fi ngir tëdd kon nañu góorgóorlu ci wàllu googu di ko jàng te di ko sellal ndax benn aaya alxuraan nga jàng ko sellal ko moo gën kaamil bépp te sellul benn xasida nga jàng ko sellal ko moo gën nga ne bés bu set danaa jàng téeméeri xasida xam ngeen ne am na ñoo xam ne ñi ngi jàngee xasida façon boo xam ne léegi fokk ñu di leen ci yee fokk ñu di leen ko wax xew gi du tax ñu ànd ci ñun ndax ñun dañoo dénk xasida yi ñi ngi fii xasida yoo xam ne benn doomu aadama mosu koo gis mi ngi fi xasida yoo xam ne doomu aadama yi bari nañ ñuy dund ci biir yoonu murit ba xëy faatu seen bët mus ta teg ci xasida yi te lépp Sëñ Tuubaa ko bindal boppam kon li nu war mooy di leen leeral luy dëgg maanaam di leen wax li nga xam ne moo am te bañ leen a wax loo xam ne moo neex nit ñi nun nekkunu fi ngir di neexal kenn nekkunu fi li tax ñu dénk nu fii neexalaate taxut nu dénk nu di neexal rek di wax lu neex rek déedéet loolu tax noo jóg sëñ Saliou radiyallahu anhu daana ma wax ne bi ma joxee fii ne ma nit ñi day mat nañuy waxtaanal waaye nag nañ leen di wax li am te bañ di wax li leen neex kon nag yéen ci seen bopp loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax
muy njàngam alxuraan njàngam xasida mi itam bu ngeen koy def ngeen di ko def te mu ànd ak mu sell te it ngeen di wattandiku li ñu bari di def léegi xasida yi mën naa dugg fu ne danañ ko dugal ci wanag danañ ko dugal ci duus yi danañ ko dugal ci wanag yi fa sobewu fu ne danañ ko fa dugal loolu rek mën naa yàqal nit àdduna ak alaaxira xasida du lu ñuy dugal ci wanag alxuraan du lu ñuy dugal ci wanag xasida dañ ko war a wutal alxuraan dañ ko war a wutal barab ci sa biir kër ni ko mag ñi daan defee wutal ko ci sa biir néeg foo xam ne jàngukaay bi booy jàng alxuraan rek foofa kenn du fa toog ku dul lu dul heure booy jàng alxuraan wala heure booy jàng xasida Sëñ Tuubaa nga xam ne doo ko booleeg leneen moo taxoon ñoom mag ñi ñu mënoon cee am loo xam ne ñun mënuñu ko am ndax ñoom dañ ko doon jàng ngir yàlla képp ak jëmmi Sëñ Tuubaa waaye jànguñu ko woon def ko lu mel ni turu yàlla yi ñu naan la xasida gi ku koy jàng da nga am xaalis wala xasida gi ku koy jàng da nga am nangam déedéet ñoom daawuñ ko jàng ngir loolu dañ ko daan jàng ngir rek yàlla kese ak jëmmi Sëñ Tuubaa lu leen ca fekk nag fekk leen ca waaw koo xam ne da nga koy jàng ngir xaalis kese waaw boo ko jàngee jàngati ko amoo xaalis ah mbaa du la ñaawloo njort ci ne liñ ci doon wax de daa amut boo tuut nga ñaaw njort de boo ko jàngee jàngati ko ñu ne la ku koy jàng xasida gi di nga am ay millions nga jàng ko ba tey amoo ay millions mbaa doo ñaaw njort ci xasida gi fekk du ca xasida ga ci yow la du ca xasida ga ci yow la yow yaa xamut nuñ ko war a jàngee yow yaa xamut nuñ ko war a sellalee kon liñ lay dig lépp ci biir xasida yi mi ngi aju ci sa pas-pas sa pëstéef sëñ Adama Gueye mooy ki njëkk a jébbalu ci yoonu murit moo njëkk a talal ay loxoom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu jox ko boppam yàlla daf ko mayoon mu mën a faj feebar bu ne surtout nag nit ku tàggoog sagoom dof xam ngeen ne nit bu fekkee yàlla daf ko may yenn may yi da ngay gis doomu soxna yi di dem ci moom naan ko sëñ bi dama bëggoon nga jàngal ma ni ngay fajee ñaan yi ngay ñaan nga bindal ma ko ni ñu bari dem si Adama di ko wax waaye ku dikk mun la man li may fajee neexut a jàngale ñu ne ko ba benn bis am ku dikk mu ne ko man li may fajee weesuut sama pëstéef bi nekk sama xol bu ma waxee tudd jëmmi Cheikhul Khadim képp mu ànd ak sama pëstéef bi nekk sama xol bu ma ne woon ki may faj na dee it mu daal dee visage kon yëf yi nekkut ci li ngay jàng waaye ci yow mi koy jàng sa pëstéef ci la nekk sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu daana wax ne ma sama wax ci fii ci daara Kamil fii muy waxtaan mu ne nit ñi day yëngu bi bari na lool ak coono bi waaye ñiy jariñu néew nañ lool ñi mu ne ñiy yëngu bari na lool waaye ñiy jariñu néew nañ lool am ku ñuy wax Saliou Mbuub mi ngi ci wetam moo jiite woon Hizbut Tarqiyyah bi mi ngi ci wetam mu ne ko waaw sëñ bi waaw kon de war nga noo wax luy tax a jariñu quoi mat naa xam de ndax ku yëngu ku ne day da ngaa bëgg a jariñu mu ne ko lan mooy tax a jariñu mu ne ko pëstéef mu ne nag dama leen a bëgg a jàngal pëstéef mooy lan pëstéef bari na koy wax te boo ko laajee du ko xam loolu bari na ci murid yi di wax baat boo xam ne bët bu set yaa ngi koy wax suba ak ngoon te bu ñu la laajoon lu muy firi doo ko xam te nit nag lu mu xamut mënuñ cee jariñu bari na ñoo xam ne boo leen laajoon tey pëstéef xamuñu ko te bët bu set ñu wax ko pëstéef mooy lan sëñ Blaat mooy wax mu ne pëstéef ni ma leen ko mën a misaale mu ngi mel ni ndab bool walla ndab lu mën doon mu ne ndab nag dafa wuute am na ndab yoo xam ne du senn dara boo ci defoon diwlin sax du seeb ndax fatt gum fatt am na ndab yoo xam ne
fattul boo ci defoon gerte sax boo tuut dina gerte ga dina génn mu ne pëste fi nit ñi noonu la wuute ni ndab yi wuutee ci li ñuy def ci yaatuwaay baag fatt gaag melowa noonu la pëste fi wuute mu daal di koy misaal daal ne nit ko amul pëste mi ngi mel ni koo xam ne day taw ci asamaan si asamaan saa ngi taw nga bëgg ndox te yoroo ndab loo taataane ne lu taw bi bari doo am ndox lu taw bi bari te amoo ndab looy taataane nee na doo am ndox doo yóbbu ndox noonu la nit ku ñàkk pëstéef mel kon na ngeen xam ne pëstéef mënut a ñàkk ndax ndab mooy pëstéef maanaam kenn ku ne sa pëstéef mooy ndab li nekk ci sa biir lépp looy def na nga ci am loo fas muy pëstéef bu wér gis ngeen ko sax jaamu yàlla yi yéen ñi ku ci jàng tasawudu sixaar wala nga jàng fiq wala nga jàng nangam gis ngeen mboolem jaamu yàlla yëpp lu ci jiitu jaamu yàlla yëpp farata yi lan moo ci jiitu xool ba xam yéen a ngi yéene mooy pas-pas bala ngaa julli da ngay yéene boo jullee te amoo yéene julli nga yàqu na boo sangoo te amoo yéene julli sang ma yàqu na boo jàppee amoo yéene njàpp ma yàqu na kon yéene mooy pas-pas kon leneen looy def ci àdduna te amoo ca pas-pas loolu amul njëriñ mën nga caa yëngu nag ba sonn ca waaye njëriñ la du bari kon jàngin wi alquran wala jàngin wi xasida la ca war a jiitu mooy yéene ji du caageen bari gi am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne bari looy jàng xasida yi jàng junniy bayit jàng ñaari junniy bayit jàng ñetti junniy bayit mooy maye yëf yi nekkul foofu de benn bayit bu sell rek mën na laa may lépp mag ñi nu jiitu woon bariwut woon li ñu doon jàng xasaayit mag ñi ba nii gone yi di jàngee xasaayit nii mag ñi daawuñ ko jàngee xasaayit te seen aajo yëpp dañ ko ci daan faj lu ko waral mooy lañ doon jàng lu néew sell na te pastéef bu wér moo ko lal moo taxoon ñu wuteeg ñun dañ cee xaw a boole suñu bakkan xale yi dañ cee boole bakkan tuuti barki démb def naa ko waxtaan ci Ndakaaru nga xam ne xale yoo xam ne da ngay gis ku naan man maay jaalibatul maraaxib kii naan man maay wakaana xaqan kii naan maay nangam nga xam ne kenn ku ci ne am na noo tuddee sa bopp waaw nga xam ne loolu dañ ciy dem ba xaw ci waru sax ba nga xam ne dañuy jàpp ne ñoom moom wakaana xaqan wala ñoom moom jaalibatul maraaxib wala ñoom moom déedéet fekk loolu mag ñi dee ngi fi woon waaye mosu leen a dégg mel na mag moo xam ne askanale na boppam genn xasida ak Sëñ Tuubaa da koy jàng rek te fa mu koy jàngee sax doo ko gis doo ko fekk mag ñi fi ñu jàngee alxuraan ak jàng xasida yu ci bari doo ko gis dafa am koo xam ne ilimaan la woon fii ci jumaa yi ku baax koo xam ne ba ma ko tuddee ngeen xam ko dafa ma daan jaaxal lool dafa nekkoon ku gëm Sëñ Tuubaa te baax lool waaye musuma moo ma doon jàngal na ma man waaye musuma dikk fekk muy jàng alxuraan musuma dikk fekk muy jàng xasaay loolu nag ub sama bopp jaaxal ma te man dama taxaw ak moom ma ne ah waaw moom xanaa darul jàng alxuraan ba benn bis ma laaj ko mu ne ma man de amul benn bis boo xam ne sama waqf bi may def muy juróom-ñaari isib benn bis bu ma koy jëndal amul li may jàng ci xasida it amul benn bis bu ma koy jëndal waaye yàlla dong nga tax ma di ko def soxlawu ma ko dégg soxlawu ma ko gis soxlawu ma ko xamit waxtu bu ma koy defit kenn du ma fekk ci sama néeg man képp maa fi nekk ak yàlla ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dana ma seede waaye séeree lu ma ko kenn ndax séere si mat séere mooy yàlla ak gimi sëñ bi rek ñi ci moom séeree lu ma leen dara ndax mënuñ dara waaw mag ñi noonu lañ sellalee woon li ñuy def moo tax it nag yàlla defal na leen ca lu ne xéewal bu ne teg nañ ci seen bët kon yéen itam na ngeen fonk jàng xaside yi jàng alxuraan di jàng xaside yi te di ko sellal te bañ a bokk ci mouvement bi xew léegi ci suñu jamono bi ku dëkk Touba dañ laa war a roy waaye yow war a roy kenn ku dëkk Touba yow nit ñi dañoo war a dikk roy ci yow waaye yow war a roy kenn
ndax nit ñi jàpp nañ ne ku fi dëkk rek ku sell nga barki demu fii dafa am ay xale yu jigéen benn xale yu jigéen ak ànd ak seen papa ñëw fii xale yi juddoowuñ Sénégal France lañ dëkk ñëw fii seen papa indi leen ñuy siyaare si fii bi seen papa di ñëw nag mi ngi leen di dénk lu bari nan la noo ngi dem Touba foofu dëkk bu sell la bu ngeen eggee bu leen sol da ngeen di sol yére yii da ngeen muuru ndax waa dëkk ba ñëpp dañuy muuru Touba doo gis jigéen ju muuru jigéen joo gis ma nga mel nangam na sëñ Touba bëggee woon ku ko soloo noonu lañ mel wax ko doom yi ñoom ñëpp la seen bàyyi wax ñu def ko muuru ba daanaka sax doo gis seen xar kanam doo gis sax seen loxo nii am na ci koo xam ne ay gants la sol ngir bañ rek dara feeñ ci yaramam bi ñu dikkee ba siyaare barabu sëriñ bi ba génn xale bu jàng tubaab amul kersa xale bu jàng tubaab ba sori am na fu muy toll foo xam ne kersa gi dootu bari bi mu toogee ba yàgg mu gis jigéen ñi ñii jógee ci fii ñii jógee fii di dem marché mu xool jigéen ñi ñii musóoru wuñu ñii sollu doy waar mu xool papa Mbaye ak mu ne ko papa li nga nu waxoon amul ñun yaa nu waxoon ne waa Touba lii la ñuy sol mais waa Touba ak ñu ne yam ñun li ñu gis mi ngi nii waa Touba ak ñoo yam képp donc ñoo ma bokk lu ñuy sol jigéen ñi Touba ak jigéen ñi France ak jigéen ñi Dakar ak fépp ñoo bokk lu ñuy sol te yéen da ngeen nuy nax dëgg xam nga moo tax wax nit boo koy wax rek wax ko dëgg lam ko waroon a wax booba mooy kat Touba ab dëkk la waaye ñëpp a fa dëkk ku baax a nga fa ku mel ne nga fa am na ñu fa dem ngir jëmmi sëñ Touba am na ñu fa dem ngir commerce am na ñoo xam ne dañ faa dem ngir dëkk bi dafa neex rek ñu dem fa pour lu yomb rek ci ñoom waaye seen pëstef demeewut noonu te loolu moo am dëkk bi ñi fi dikk seeni pëstef bokkul ñii jëmmi sëñ bi képp a leen fi indi am na ñoo xam ne yombuk dëkk bi ak xéewali dëkk bi moo leen fi indi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy dem Madinatul Munawwara di fa tuxu ñu bari dañoo tuxu dem mu woo leen ñoom ñëpp ñi tuxu si ñëpp mu ne leen yéen ñëpp de woote naa ngeen wuy si ma daan ne leen nag innamal a'maalu binniyaat da ngeen xam ne kenn ci yéen mënut a nax yàlla ku ne lii sa yéene moom la yàlla di fay yéene ji la indi fii rek la lay fay fa man kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi koo xam ne bi ngay gàddaay di ñëw ci fii Madinatu Munawwara sama jëmm yàlla ak sama jëmm képp moo tax nga ñëw fi loola yàlla xam na ko ak gàddaay googu yàlla xam na ko wa man kaanat hijratuhu ila dunya aw imraatin yankaxuha fa hijratuhu ila ma haajara ilay koo xam ne nag dañ ne la yonent bi tuxu na ma nga jëm Medina foofa bu fa demee marché ba day dox nit ñi fa la ñu jëm ngay ab commerce bëgg sa commerce dox tax nga tuxu si Medina sama jëmmu taxut loolu it yàlla xam na ko koo xam ne it dafa am jigéen joon bu doon bëgg mu leer la ne boo àndut ak baayam tuxu si fii ndaw si dana tas loolu moo la tax a ñëw Medina kooko it yàlla xam na ko kon ñëw ngeen Medine waaye seeni yéene bokkut seeni pëste bokkut ku ci ne nag la nga yéene ak sa pas-pas la yàlla di fay sëñ Tuubaa daana wax ne li ñuy def wax dafu ak jalbu danaa ko def maanaam fekk nit ku ñëw ba mel ni jege na ma jañ ko ba mu sori ma fekk ku ma sori lool ma xëcc ko ba mu ñëw loolu bari na lu ko sëñ bi def lool ndax ñi ñëwoon kenn ku ci ne moom xam na yàlla daf koy won seeni yéene won ko seeni xol won ko lu tax ñu ñëw am na benn agent secret bu mës a ñëw ci moom bi mu ñëwee toog ak sëñ bi ne ko damay jébbalu man daal dama laa dégg dara doyuma kenn doyuma ko dul yow fekk booba tubaab yi ñoo ko yónni ci ne ko boo demee dañoo bëgg a xam moom ndax li nu ko def ci yóbbu ko ci géej gi sonal ko
def ko lu ne ndax xelam a ngi ci fayu wala déet dañoo bëgg nga fexe ba xam loolu ndax am na ay taalibe yoo xam ne daanaka du ñu ay nit bu leen waxoon tey jii ñu xeex ak nun tey danañ xeex ak nun waaw ñu dégloo kon demal xoolal nu ko te boo demee nga jébbalu nooy nepp lu mu la digal na nga ko def lu mu la tere na nga ko bàyyi na nga fexe ba taalibe yi nga fa fekk na nga leen gën a nooy gën leen a dégg ndigal waaye nag na nga fexe di déglu li muy wax bu baax di ko enregistré bu baax ba xam moom lan moo di ab taxawaayam ak jubloo waa ji ñëw jébbalu ci sëñ bi nekk ci biir kër gi bu liggéey bu ñu wax moo ciy jiitu lépp lu ñuy liggéey ci kër gi moo ci man lépp lu ñuy def ci kër gi rek moo ci man te booba agent secret la waaye sëñ bi xam na ko ne cel mu nekk fa ab diir ba benn bis mu ne sëñ bi dama laa bëgg a baleel biir néeg bi sëñ bi ne ko bismillah mu daal di wut bale ak tamem di bale am na lu mel ni ay melentaan yu nekk ci biir néeg bi waa ji léeg-léeg mu gis melentaan bëgg koo rey sëñ bi ne ko déedéet bàyyil bu ko rey de bu gisee ab jargoñ wala dara mu bëgg koo rey mu ne ko sëñ bi ne ko bàyyi ko de bu ko rey de lu mu bëgg a rey rek sëñ bi tere ko mu jaaxal ko sëñ bi ne ko nun dey yàlla daf noo bindee nuy jëmm yoo xam ne mala yu ndaw yi di tooñ ku leen deful dara nga xam ne da ngay toog ñu matt la wala ñu yàqal la fonk dañ leen ngir li leen yàlla bind ndax mbindee fi suñu borom lañu nu di leen màggal ba nun bu nu tooñoon nit rus na leen rey duñ leen rey mukk melentaan yii de du ma ci rey wenn ndax yàlla leen bind ay mbindee fi suñu borom lañ kon nag yow it bu ci rey wenn sama néeg boo génnee nag yaa xam waa ji agent secret la xam na dégg na wax ji li sëñ bi wax dégg na ko bu baax xëy na keneen ku ko déggoon moom du ko xam waaye moom xam na li sëñ bi bëgg a wax koo xam ne yow da ngay seet si sëñ bi ngir ba xam moom dina fayu ci liñ ko def wala déet nga bëgg a dégg ba xam dana ko wax wala dana ko wone waaw mu won la ay melentaan yu nekk ci biir néegam mu ne la melentaan yii du ma ci rey wenn ngir ay mbindeef lañ yu yàlla bind ma di leen ormal ngir li leen yàlla bind kon asi nit loolu mooy daf ko bëgg a tontu ne ko man du ma koy fayantoo bañ ma defee lañ ma def dama leen a jéggal ngir jëm yàlla afawtu anil aadaay turan ñoom ñëpp jéggal naa leen topp ma leen dara ba ñu amee ay fan la fa waa ji jógee dem joxe ji rapport la mu fa gis xam leen ne leen kii daal li ngeen di xalaat ci moom ak li ngeen di séntu ci moom dara amu ci kii de waajuta xeex waajuta taal jihaad waajuta taal lenn moom daal mi ngi ci jàngal ay taalibeem ak xamal leen foofu la ne kon ngeen gis ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu fi nekkee dafa xàmmee ñii ñëw ci moom ab sëriñ it noonu la war a mel ab sëriñ bu mat sëriñ noonu la war a mel dafa war a xàmmee nit ñi ñëw ci moom bu ngeen demee ci majmuwa bii nga xamante ne moom la bind am na kilifa gu ko laaj ne ko waaw man de dama la bëgg a laaj ba xam ndax taalibe sañ na am ab sëriñ ba yàgg mu gis beneen sëriñ bu mu yaakaar ne moo gën a ragal yàlla sëriñam mu bàyyi sëriñam boobu dem jébbalu ca kee ndax loolu sañees na ko wala déet lu ko sëriñ bi wax sëriñ bi def na ko bala ma lay wax waaw wala déet dama laa bëgg a jàngal lan moo di sëriñ ba nga xam ko dama laa bëgg a jàngal ab sëriñ ba nga xam ko maanaam daal dinaa la ko jàngal ba mel ni mbubb koo ko solal mu jot ko rek waa jàngoo yaa xam nag waaye man duma la wax bàyyil wala jàppal mu ne ko sëriñ ñett la cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya ñetti sëriñ yooyu ñoo am cheikhu taalim mooy sëriñ bi lay jàngal alquran
mbaa bi lay jàngal xam-xamu diine mu ne ko kooku dafa am ay critères maanaam dafa am ay melo yu muy mel yoo xam ne moo lay xamal ni kii mën naa jàngale mu ne ko bi ci jëkk kuy jàngale da ngaa war a jàng ba xam bala ngaa mën a jàngal kenn da ngay jàng na nekk ku am xam-xam beneen bi ci des na nekk ku maandu nga xam ne du doon ku bëgg àdduna bi xaysu yaqulu laa adri fi ma la yadri mooy koo xam ne du def rek loo ko laaj bu ne xam naa ko loo ko laaj rek mu mel ni moom xam ne lépp ku xam lépp amul aalimu kulli fannin olof fa koy wax waaye amul aalimu kulli fannin mooy yàlla ku xam fànn yépp yàlla rek la amul ci àdduna mu ne day maandu ba egg ci nekk koo xam ne boo nekkoon ci digg mbooloo mi ñu laaj ko lu mu xamut du rus a wax ne man xawma ko te loolu am na ñoo xam ne laaj leen dara xamuñu ko dafa nañ na gàcce la déedéet dara du ci gàcce boroom xam-xam imaam Malik radiyallahu anhu laaj nañ ko juróom-ñaari téeméeri masala mu tontu ca ñeent fukk ak juróom la ca des mu ne xaw ma ko te moo fi raw la ca des lépp mu ne xaw ma ko te moo fi raw kon boroom xam-xam dafa war a maandu ba egg ci bu xamut buñ ko laajee bu xamut duru sa wax xaw ma beneen bi ci des mooy day nekk koo xam ne dafa am làmmiñ bu leer lisaanun fasixun bi xaysu laa yu awalu kalaamuhu làmmiñ wi day leer ba nga xam ne lim lay jàngal yow doo naan lii la ci jublu wala lii la ci jublu jàngalekat dafa war a am làmmiñ boo xam ne bu la waxee rek nga xam waaye koo xam ne bu la waxee ngay xalaat naan lii la ci jublu laa la ci jublu même bu amoon xam-xam sax mënut a jàngale ndax nit mën na am xam-xam te du mën a jàngale loolu da ngeen koy xam léegi suñu jamono ji ñëpp ay jàngalekat lañ nit mën na jàng ba am xam-xam waaye du mën a jàngale nit xam-xamam mën naa xaw a néew te fekk it yàlla defal ko mu mën a jàngale waaye jàngale du ñëpp ko mën jàngale alxuraan mii ñu defee ne moo yomb sax moo gën a jafe jàngale alxuraan képp moo gën a jafe ci jàngale yi ndax li ngeen gis léegi mag ñi lu taxoon ñu mën a jàng alxuraan mu gaaw bala ñoo doon mag ñu jëkk yi bala ñuy masaa am ñaar fukki at ak juróom danañu mokkal alxuraan jàng xam-xamub diine tarbiyewu te duñu am ñaar fukki at ak juróom lu ko waral mooy ña leen doon jàngal ñoo mën a jàngale ma jox leen rek misaal sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi ñaata at la am koo ci xam ci yéen ñi ah loolu day toujours ñu ngi koy wax ci rajo yi wax nañu ko fu ne ñu ngi koy wax bis bu ne ñaata at la am ñeent fukki at manqué na sax tuuti xam ngeen loolu am na xale yu toog fii léegi ñoo am ñeent fukki at fi mu ne nii fii jataay bi am na fi ñoo xam ne rek boo leen seetoon li manqué ci seen ñeent fukki at bariwul te amaguñ sax kër mënalaguñ seen bopp dara maam Cerno Birahim bi fi sëñ Tuubaa di jógee di dem ci géej gi ñaata at la am fanweeri at yu manqué ñaar sëñ Tuubaa magee na ko fukki at ak ñaar sëñ Tuubaa magee na ko fukki at ak ñaar kon ñaata at ñaar fukki at ak juróom-ñett fekk na ko jàng na alxuraan jàng xam-xam jàng diine lépp ba mat sëkk ba sëñ Tuubaa fab yoonu murit teg ci loxo ana ban xale fii ne mooy koo xam ne ñaar fukki at ak juróom-ñaar la am mën a yor sa kër baayam bariwul de waaw maam Cheikh Anta booba ñaata at la am te sëñ Gaawa na ko sëñ maam Cerno ko mag maam Cerno magee na ko ñeenti at xamu juróom kon kooku moom ñaata at la am boobu bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñi maam Cheikh Anta booba ñaar fukki at ak ñett wala ñeent la am te booba mat na sëkk ba am lu ne lu tax may wax lu tax ma di leen di jàngal loolu
danoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi ndax bu ñu leen di nettali tey ku mel ni maam Thierno Birahim dañuy yaakaar ne nit ñi dañuy xalaat ci seen xel ne boo kooku de am màggat la woon boo demee am na juróom-ñaar fukki at booba bu ñuy wax ci mag ñooñu ñëpp dañuy foog ne ñooñu ay màggat lañ woon te fekk ay gone lañ woon ay gone lañ woon ci ndax ak ngone ci la nit mën a amee lu baax ndax nit bu xasee ba doon mag am na yu bari yoo xam ne dootu ko tal am na yu bari yoo xam ne dootu ko mën kon loolu buñ ne rek ñooñu de xam naa dañoo amoon ay karaama wala dañoo amoon ay xarbaax kay karaama sëñ Fallu radiyallahu anhu Cheikh Mouhamadul Fadel yal na ko yàlla dolli leer mas na maa fekk benn bis kaamilu alxuraan bi mu bind biñ ko yëtee ñu mool ko mu ko bég lool ndeysaan lu ne mu wax mu dindi benn kayit jox sëñ Aydara Mbàkke boobu sëñ yal na ko yàlla dolli leer moom it génn naa duna sëñ Aydara moom si maam Cerno sëñ Aydara yor téere bi nii yor kayit bi di jàng nii di jàng di xool ba yàgg mu ne ko sëñ bi kaamil bu wow bu rafet bii man de yaakaar naa ne lii du jàng alxuraan kese lii daal yaakaar naa ne karaama la sëñ Fall da koo daal di dindi ba mu déedéet du karaama de jàng bay bëgg a dee rek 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 lu mu ci jublu lu mu jublu ci tontu loolu dafa amul karaama ku ne xam ne sëñ Fallu karaama rek la feese waaye li mu bëgg a jàngale booba ay gone nga fa toog ci wetam bu ne woon karaama la gone yi dootu jàng alxuraan dañuy wax ne loolu moom ku amul karaama mënoo ko kon kenn soxlaatul jàng alxuraan gone yooyu lay encouragé pour wan leen ne leen jàng bay bëgg a dee mooy tax a mën alxuraan ndax boo ko tegee ci karaama dootoo jàng waaw karaama du lu ñuy roy mu ne su ko roy karaama du lu ñuy roy lu yàlla defal nit la rek waaye du loo xam ne mën nga koo roy kenn mënut a roy karaama karaama lu yàlla defal nit la liñ mën a roy ci nit mooy jikkoom aw meloom ay jëfam waaye ay karaamam kenn mënu koo roy kon dafa am loo xam ne moom la ñuy roy ci ñoom am loo xam ne kenn waxu la nga roy ko ci ñoom li ngay roy ci ñoom bu ñu la waxee lañ bëggoon ci lu baax ak nañ doon jàngee alxuraan ak nañ doon fokkee woon sëñ Tuubaa ak nañ fokkee woon lislaam nga fexe ba loola la nga ca mën nga def ko sëriñ Saliou Mbàkke yàlla na ko doon daan wax ne sëñ Saliou daan wax ne seytaane de bari na doole lool te bari na ñu yàqal lool boole ne taalibi yi ci bari boo leen waxee ne leen roy leen diw ñu ne diw sëñ bi bu ñu ko mënoon roy duñ bàyyi suñ kër ndey ak suñ kër bàyyi topp ci gannaawam ne am na ñoo xam ne seytaane leen di wax loolu mu ne loolu nag bu ñu ko déggee nit wax ko bu leen wax ji yéem seytaane dong la waxi seytaane la ndax kuñ mënta roy amut kuñ mënta roy amut kenn waxu la nit ñi nag boo ne royal diw seen xel day nekk ci melal ni diw déedéet kenn waxu la nga mel ni moom la nga mën a roy ci moom roy ko roy nit di ma leen ko mën a misaale mi ngi mel ni oto yi daw ci tali bi seeni vitesse bokkut waaye kenn du ci taxaw ne oto bii moo ma dàq daw kon jërut man may jaar ci tali bi loo yéex jaaral ci tali bi di dox incha allah da nga egg fa nga jëm nit it noonu la mel sëñ Saliou nag daan ne nit kii roy ak ki dul roy ñoom ñaar du yem mukk nit kii roy ku baax fu mu toll ak ki nga xam ne du roy kenn ku ñu wax rek mu ne yii kooku de kenn jëlul roy mënumaa mel ni moom ku la mel loo ni moom kenn mel loolu ni moom dañoo laa wax ne la roy ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu yàlla wax ci alxuraan laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ko roy moo ne moom day dem sidratul muntaha day giseeg yàlla day dem di dikk waaw kooku ku ko mën a roy bu ci xel waaye teewul yàlla def ne roy leen ko de roy leen ko roy bokkut ak mel ni moom waaye kuy roy ak ku dul roy sëñ Saliou neen duñ bokk seytaan nag mooy taxaw ci sa wet naan la jërul roy ndax doo mën a mel ni moom mu ne bari na lu ñuy def taalib yi di ko def ci lu ci baree bari seytaan yi mooy nekk ci seen wet di wax ak ñoom te duñ ko xam ndax buñ bëggee jëm ci lu baax rek mu wëlbati ko taxaw ci seen wet ne leen loolu du ngeen ko mën du sotti te loolu ku ne kuy seetlu sa bopp da nga ko faral di ko gis
loo bëgg a jóg def ko ci lu baax tey bu fekkee da nga doon jàng alxuraan surtout ci njàng alxuraan moom dafa am seytaane su laxasu ci kuy jàng alxuraan saa soo ko bëgg a def rek dina taxaw ci sa wet fexe ba tere la nga xam ne lay tee nga def ko sax doo ko xam wala nga saxal ko bëgg koo continuer day xëy benn bis nga bakko am na loolu nag borom xam-xam yi dañoo wax ne am na bakkaar yoo xam ne boo ko dee def doo mën a jàng alxuraan am na bakkaar yoo xam ne boo koy def dootoo mën a jàng xasaayit am na bakkaar yoo xam ne boo koy def dootoo mën a julli ci boppam sax dootoo ko mën a def am na bakkaar yoo xam ne boo doon julli itam dootoo mën a julli ci waxtu ndax bakkaar dafa nekk musiba moo xam ne da lay tënk loo bëgg a def ci lu baax rek bu fekkee am na bakkaar yu fees dell ak yow dootoo ko mën njàpp sax am na bakkaar am na seytaaneem mboolem jaamu yàlla yépp benn bu ne am na seytaaneem su taxaw di la ko nga xam ne seytaane soosu mooy taxaw di dox sa digganteeg loolu ba doo ko mën seytaan du lu ñuy gis shayatinil insi wal jinn la yàlla wax seytaane boo xam ne jinne la doo ko gis ak seytaane boo xam ne nit la ci nit ñi leen nii rek nit la ni yow di toog ak yow di wax ak yow ngeen waaw ndax seytaane mooy koo xam ne weesuwut koo xam ne loo jëm ci lu baax bu àndeek yow rek dana fexe ba lu baax loolu doo ko def moo tax sëñ Tuubaa daraan digal gis ngeen ci sa tasawudu subaan moo tax yéen ci daayira yépp war ngeen a fexe ba mboolem téere yooyu sëñ bi bind te askanelee ko waxambaane yi mbaa mu askanelee ko gone yi war ngeen a fexe ba di ko jàng ndax yéen a taxoon mu di ko bind tasawudu sixaar mooy xale yu ndaw yu tuuti yi moo leen ko tax a jóg ak mag mu ko jàngutoon tasawudu subaan mooy koo xamante ne am nga 18 ans fukki at ak juróom-ñett jëm kaw te ñooñu nee na moo taxoon muy bind téere yooyu kon war ngeen a fexe ba ci seen daayira yi ngeen fexe téere yooyu sëñ bi tuddee tasawudu sixaar tasawudu subaan jazbatu sixaar ñetti téere la yoo xam ne benn bu ci nekk ndaw ñee taxoon muut ko tasawudu sixaar lu mu ko tuddee mooy yóbbalub xale yu ndaw yi tasawudu subaan mooy yóbbalub waxambaane yi jazbatu sixaar anil laa'ibi loolu la ko tuddee lii xëcc gone yi ba dootuñu fo ba tax ñu bàyyi po xam ngeen po mi bari na léegi loolu luy tax ñu bàyyi po ku ne war na ko lépp loo xam ne médicament la buy tax nit ñi wàññandi ko po mi am warees na ca dugg te xasidaam yii képp ak yooyu mu bind moom la ñu war a jàng bu ñu ko jàngoon po mi wàññi ko ndax ku gis lu sëñ Tuubaa bind mu wóor la lii da koy tere bu fekkee gëm nga ko da nga ko jéem a bàyyi bu fekkee gëm nga ko da nga ko jéem a bàyyi kon na ngeen fexe ba seen programme seen daayira bi daayira yi danañ fi ñëw bëgg ma waxtaan leen man waaye dama leen di booleeg ay nit ndax aw ma jot tey ajuma la maa ngi amoon yu bari yu ma war a def waaye nag gannaaw waxoon naa leen ko rek dinaa ko def ndax gis naa ne am ngeen pëstëf gis naa itam ci yéen lu baree bari loo xamante ne at mu ne maa ngi koy gis ci yéen ba loolu itam moo tax bu ngeen ma waxee dara rek dinaa ci sawar waaye it man it at mu jot bu ngeen ñëwee dinaa am lu ma leen wax na ngeen fexe ba mu bañ a nekk daayira ordinaire yi rek fexe ba jigéen ñi di teqalikoo ak góor ñi fexe ba jigéen ñi di muuru fexe leen ba képp charte bi njëkk charte yi ngeen tër ci daayira bi ne ku ci bokk na ngeen fexe ba ku ci bokk na doon ab julit di murid saadiq xaqat te loolu mooy lan murid saadiq mooy ab julit dëgg foo gis murid saadiq rek julit dëgg la jigéen ñi di muuru gis ngeen loolu moo histoire bi ma nettali léegi ci ki jógee fële dikkoon defe ne waa Touba moom boo fi dikkee ay royukaay lañ gis ngeen ba mu dikkee gis jigéen ñi niñ mel mu ne Touba ak ñëpp a yem kooku jeex na fu mu mën a dem ci àdduna boo ko waxee mu ne waa Touba dañ ñoo ak waa France ñoo yem jigéen ñi Touba yi ak waa France ñoo yem am na ci beneen boo xam ne moo gën a doy waar ñaari xale yu jigéen ñoo ma ko nettali fii yoo xam ne ay soxna lañ ay doomi kilifa lañ ñu ne ma sëñ bi daal ñun dañoo bëgg a tuub ndax dañoo am lu nu dal loo xam ne dañoo am gàcce goo xam ne daal gunu yàlla bu ñu ko am yomal xiyam ñu ne ñun dañoo am fu nu gare ji woon
dëkk boo xam ne dañ faa dem ñu doon ñu ganal ñu dem ñu ganal nu lool nga ngoo xam ne kenn musu ko gis lu ne nu defal na ne ñu jëkk ba njël waa kër gépp génn ci ëtt bi borom kër gi waa këram yëpp dañuy julli fajar mu ne leen nag bi ñuy bëgg a tëdd nag mu ne leen tey kat dañoo am ay gani waa Touba lu ngeen teel yeew ñoom ñoo leen di gën a teel yeew dañoo am gan ñu jógee Touba ñoo xam ne xam naa ne lu ngeen teel yeew rek ñoom wóor na ma ne ñoo leen di jëkk yeew ndax ñoom dañ leen a yar ci diine ne fajar jot ñoom ñu yeewu jàpp lal seeni basang préparé nu fa ñuy bëgg a toog sax nun ñoom dañ faa def ay sajaada yu rafet tegal nu ko ndax buñ dikkee toog ne nun nuy nelaw rek ñu toog gisuñu kenn ba waxtu yu jot ñu ne kon nañ julli borom kër gi nañ julli ñu daal di julli ne ñun dañuy nelaw ba jant bi fekk nee nag am na kenn ci ñun koo xam ne bi mu seetlu na mel na ni dégg na bi ñuy wax am na benn xale bu jigéen a ngay wax ci nii naan waa Touba yi ñuy wax di xoolal fii ne yeewooguñ waa Touba la ñuy wax mi ngi nii de ñun xoolal fajar la ñu yeew te nag tey sax danoo yeewu heure boo xam ne daawuñ ko yeewu ngir defe woon na ñii ñoo ñu njëkk a yeewu nekke ñoom nii lañ mel si ngeen de loolu li xisas yooyu ak histoire yooyu li tax ma del ko nettali moo di fii ku fi bàyyi ko ku ne nit ñi jàpp nañ ne ku baax la moom kay da ngay dem ba won leen leneen ñu door a jàpp ne loola waaye moom jàpp nañ ne ku fi jógee daal nit ku baax danañ la teral danañ la màggal da ngay gis koo xam ne sax danaan man Touba la dëkk ci kaar yi Dakar man léeg-léeg ma gis ko nga gis xale yi naan ko waaye sëñ bi toogal fii waaye yow yaa war a toog waaye nangam di ko jox tër te boo demee kooka xale yooyu rek lañ ñee moom mel ni ñoom képp la bëgg di cross ak yu kenn xamul yu ñàkk fayda yooyu yëpp ku dëkk fii da nga war a am beneen gis-gis ak beneen xalaat ak beneen melo woo xam ne foo dem doo rusloo sëñ Touba rusloo sëñ Touba day dara jëru ko te am na comportement ak i jikko yoo xam ne ku ko def te dëkk ci dëkk bi yaa ngi rusloo jëmmi Cheikhul Khadim sëñ Abdou Khadir radiyallahu anhu daana am xadis bu mu daan wax ne sëñ bi daan toog ba yàgg mu ne mbaa du ngeen bokk ci ñi may kersal mbaa du ngeen bokk ci sama taalibe yi may kersal bu ko defee mag ñi ne ko Mbàkke yow ku la ñemee kersal mu ne kay am na ñoo xam ne bu ñu xëyee bis bu ne ci lu ma kersal la ñuy xëy buñ gontee bis bu ne ci lu may kersal la ñuy xëy gont ñu ne ko ñooñu ñum doon mu ne ñi nga xam ne fu ñu leen gis teral leen ngir sama jëmm ñi nga xam ne fu ñu leen gis teral leen ngir sama jëmm te buñ jëfee ñu ne accam te buñ waxee ñu ne accam seen jëf baaxut seeni wax baaxut loola ku koy defal sëñ Touba yaa ngi yàq ab deram ku dëkk Touba mbaa nga bokk ci sëriñ Touba mbaa nga jege ci sëriñ Touba dara war ngaa fexe ba defar sa bopp ba ku la gis nga nekk modèle bu ñu mën a roy addi yi jiñ mën a jox sëñ Touba ju gën a am ju sëñ Touba gën a neex ci àdduna fexe ba defar sa bopp ba ku la gis àttana dugg ci yoonu murit te doon toon murit loolu mooy li ëpp solo ci àdduna waaye melo woo xam ne ku la gis bu bëggoon a dugg ci yoon bi sax daan ne gannaaw ñoom nii lañ mel man jarul ma ci dugg comportement day xëcc nit maanaam jikko ju rafet ak melo wu baax day am ñu mën a xëcc ba dugal leen ci loo xam ne naruñu ko woon waaye melo wu safaan bi itam day dàq ay nit ba génne leen te loolu léegi bari na lool léeg-léeg nga gis xale bu dëkk Touba bu demee ba génnee bitim réew rek am neneen nu mel heureusement alhamdulilah léegi xale yi nga xam ne ñoo nekk ay France wala ñu nekk Italie wala ñu nekk feneen man dem naa fa dama leen di gis am na ñoo xam ne ñoom safaan bi lañ def am na ñoo xam ne bi ñu nekkee fii dañoo nekkoon xale yoo xam ne fo rek ak football ak caaxaan moo nekkoon seen ité mais bi ñu demee bitim réew dafa mel ni sëñ bi da leen fekk foofu ñu defaroo foofu door a ñibbisiwaat ba biñ ñibbisee ñi nga xam ne ñoo doonoon seeni bokk dañoo jàpp ne dañoo ëndaaleeg ndof
am naa ci xam naa ci benn xale boo xam ne ab football kat rek la woon football rek la bëggoon ak fecc ak musique moo doon bëgg-bëggam mais ba mu ñibbisee xale yi ci koñ baag ñoom ñëpp ñëw kenn ku ne defe ne indaale na ay nu mu tuddateeg lu ne yëfi caaxaan ak lu ne xale bi moom bi mu dikkee ay xasaa itam la indaale solotul lañ daan sol melatul nañ daan mel beneen melo xam nga lu ñu ko tuddee mujj tuddee ñu ne dafa dof kii dafa jëlee ndof Italie wala dafa jëlee ndof Amérique fekk yàllaa ko fekk foofu yàlla fu muy defaree nit mën naa defar nit fu ne yàlla subhaanahu wa taala mën naa nekk fekk nit fu ne mu defaree ko fa Muusa alladi rabbaahu firawna muslimun wa Muusa alladi rabbaahu muslimu kaafiru borom xam-xam yi dañ ne xoolal ñaari Muusa yi niñ wutee Muusa mi nga xam ne firaw naa ko yar firaw na mooy ki yées ci kaw suuf firaw na moom sa taxaw ne maa alimtu lakum min ilahin gayri moom rek moo ko mës a ñemee wax man maa yàlla dóor dënnam ne maa yàlla ku ma gëmul ma rey la xam ngeen ne ko kenn gënu ko bon waaye xool leen moo yar yontu yàlla Muusa firaw na Muusa saay moomu moo yar Muusa moomu ab yonent la te firaw naa ko yar am na meneen Muusa moo xam ne ab julite ko yar bu baax mu nekk ab yéefar loolu li ma leen ci bëgg a wan mooy nit mën naa dëkk fii ci biir Tuubaa gi yàqoo fi nit jógee fi dëkk feneen foo xam ne beneen dëkk la defaroo fa lu mën a nekk la ndax bëgg lu baax moom foo mën a dem rek mën nga ko fa def dëgg la nag fii la waroon a gën a yombee lu baax li fii la waroon a gën a yombee ndax ku dëkk ak sëñ Tuubaa mu wóor la mi ngi nii ku dëkk ak waa kër sëñ Tuubaa mu wóor la ñu ngi nii jege la lool kooko baax yow la war a gën a yomb ci keneen moom lañ gën a yaakaar ci yow waaye nag xale yu ci baree bari dañuy roy télévision bi tax na léegi te télévision bi yàlla nu yàlla musal mi ngi bëgg a gën a banaat foog ma wax ko léegi télévision nag yéen musu leen day mel ni ci jamono yii rek fekk weer wala ñaari weer rek da ngeen gisaat télévision mel noo xam ne nag lu nit bonoon benn dana ko bon junni bu fekkee bëgg na bon waaw li ñuy wax numérique nga xam ne mi ngi bëgg a ñëw tàmbali na sax am nañu ko lan la numérique mooy lan numérique moom bu amee loo bëgg a seetaan loo bëgg a xoolati loo bëgg a seetaanati da nga ko mën a seetaan boo nekkee fii sax toog fii am émission boo xam ne mi ngi jàll yow fekke woo ko bu fekkee programme nga ko dala koy enregistré boo dikkee seetaan ko foofu lañ jëm léegi dina la indil ci ay chaîne loo xam ne kenn du xam nu muy toll nga xam ne boo wutut ñi nanguwut a liggéey sax boo wutut dootuñ liggéey dañuy toog di seetaan télévision rek loolu foofu la gaa yi jëm ak ñun léegi tubaab yi foofu lañ jëm ak ñun fexe ba nag nit ñi dootuñ jëm ci seen diine dootuñ jëm ci jàkka ja dootuñ jëm ci jumaa ja dootuñ jàng alxuraan dootuñ jàng xasaayit ndax danañ leen chargé ci ay programme loo xam ne dootuñu ko tal te xale yi dañoo bëgg télévision surtout xale yu jigéen yi danañ leen indil ci ay film loo xam ne lu ngeen mas a gis ci film rek danañ indi lu ko fopp numérique loolu lay indi numérique nag paaka ñaari wet la am na ci ay chaînes yu baax yoo xam ne dana la ko indil yoo xam ne boo bëggee baax rek ak boo bëggee lu baax rek man ngay seetaan yooyu dana la indil ay chaînes yu bon yoo xam ne bu fekkente ne yow loolu foofu nga jëm moom it dana la ko indil yaay tànn nag lu la ca soob kon loolu lépp dañ leen ko war di xamal parce que ay ndaw ngeen lépp loo xam ne day gàllankoor ndaw dañ ko war di wax te amul luy gàllankoor ndaw lu gën a bon télévision bari na yàqute gu am ci àdduna lépp moo ko moom te li ci gën a yéeme man damay tukki lu bari boo demee ci réewi tubaab yi da ngay mujj jaaxle lu lay jaaxal mooy ñun fexe nañ ba suñu doom di seetaan lu bon lu nekk
te ñoom fexe nañ ba seen doom du seetaan ñoom xale lu tubaab boo xam ne mi ngi toll ni xale bi mayuñu ko ñoom mu seetaan télévision lu dul samedi ak dimanche samedi ak dimanche képp lay seetaan télévision ndax dañuy bañ mu yàq njàngam ñun suñuy xale 24 heures sur 24 dañuy seetaan télévision te tubaab bi duñ ko def ndax ñoom defuñu ko ngir yàlla waaye dañuy bañ lii tax seen doom mën a réussir ëllëg tekki dara lu leen koy yàqal jaral na leen bàyyi ko ñoom defuñu dara ngir yàlla waaye bëgg seen ak njaboot ëllëg ñu tekki jaral na leen lu leen di yàqal loola moom ñu bakk ba moo tax da ngay dem ci kër gone yi doo gis ñu seetaan télévision bi doo gis mu tàkk lu dul ay waxtu yu néew lay tàkk te balaa yàgg ñu daal di koy fay te duñ nangu gone yi seetaan ko ndax gonek tubaab du biddanti gonek tubaab day teel a yeew day teel a tëdd teel a yeew ndax day jàngi njàng mi moom la ñuy jàmm njàng mi moom ku juddu ci dëkk bi da nga ko jàng da nga liggéey ba gis ngeen sax xale yu bari fii buñ jógee fii dem ci ñoom duñ fa mën a ne barki dem rek bu may dem Italie maa ngi ànd ak ab xale boo xam ne yaayam lam ñàkk ci moom kenn xamul nu mu toll xaalis bu bari la ñàkk ci moom man fi mu jëm xam naa ko ma yóbbu ko ba mu egg ci kër gi mu jëm ma dem bi ñu amee ñaari fan jël na sama numéro mu woo ma ah sëñ bi mu ne ko mu ne ma man damaa bëgg a ñibbi Sénégal ñibbi yow xanaa da nga wéradi yow yaa sonal sa waajur ba mu ñàkk alalam jëpp jaay lu mu amoon ci àdduna ba nga ñëw fii mu am yaakaar ci yow nga ne da ngay ñibbi mu ne waaw man daal fii la ma miinoon sunu koñ dama ko fee gisut sunu koñ xamul loolu yooyu la wax de lu gisuma xale yi football fii gisuma kii aw may xarit fii ma ne ko fii nag Europe fii yooyu xewu fi de taluñu ko yom dañoo tal loolu ay koñ ak ay xale ak ay kii fii ku xëy da ngay liggéey de fii yooyu xewu fi de ko wàcc da ngay tal loolu lekk tëdd nelaw ngir nga teel a yow dem liggéey yooyu ay koñ ak ay xale day xewut fii moom foogoon na ne Europe àjjana la xale yu bari yéen ñii xale yu bari foofu loolu lañ foog waaye Europe de du àjjana ku fa dem xaw a deede wala nga doo fa jëlee dara ña fa nekk ci seen àjjana de amuñ fa dara ay woyu lañ rek yu fa nekk di taxawal kooku moo lay xamal ne kon tubaab bi ñi ngi nuy nax xoolal kooku nga xam ne dafa defoon ne bu demee foofu àjjanaam lay gis ba mu demee du gis ku mu waxtaanal ndax boo xëyee doo gis kenn ñi gën a mettile àdduna mooy ñaar ci Europe xale bu amagul liggéey ak jigéen juy sëy te mënut a liggéey te liggéeyut bu ñu xëyee de télévision bi lañ koy bàyyil ci kër gi rek képp mu toog di seetaan amul ku mu waxtaanal amul dëkkandoo kenn du wax ak moom xale bu ndaw it noonu loolu daf nuy won ne ñoom seen wàllu àdduna moom wàllu yàlla lañ sàggane de waaye wàllu àdduna moom jox nañ ko ci rem ba mat sëkk moo tax ñu am liñ am moo tax ñu man liñ man moo tax xale yi nga xam ne xamuñu di dugg ci bateau yeeg yooyu yëpp donte loolu moom musiba la na ngeen fexe ba loolu moom yéen bu leen ci bokk xam naa gone yi moom léegi tukki bëgg nañ ko lool waaye day loolu de moom xarul la te ku ci dee da ngay dem sawara moom xarul la te ku ci faatu sawara nga jëm te sëñ Tuubaa day jàngal nañu lu ne talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin dem sàkku ju lu leew liggéey yi am lu leew jullit bu ne war na ko def rawatina ab taalibe waaye waxul kenn nga xaru te xam ngeen ne lii xale yi di def di dugg ci bato yi naan xaw ma barsax xaw ma wala barsax loolu waay waay sëñ bi jarul loolu ku ne sa wërsëg fa nga ne boo fa toogee te góorgóorlu yàlla mën na la faa fekk yéen a ngi gis ay nit yu dul jeex yoo xam ne ay milliards lañu am te mosuñoo génn Touba damay wax ne toujours mosuma gis ku jógee Europe andi milliard man de mosuma ko gis kenn ku jógee Europe andi ab milliard ne am naa milliard amut te gis naa mën naa lim ñaar fukk fanweeri nit yu dëkk Sénégal yoo xam ne kenn ku ci ne weesu nga fukki milliard Touba gii rek sax ñoo xam ne fii laa leen xam Touba lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ yaroo ay milliards lañ yor mosuñoo liggéeyi fenn
waaw kon sëñ bi nit wërta xalaat ne sama wërsëg mi ngi barab sàngam ku la ko wax kan moo la wax ne sa wërsëg nga foofu am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne am nañ fa ay ati at amuñu fa dara am na ñu fa dem benn bis rek am fa dara am na ñu fa ñu toog fii am lépp kon boo mënee dem ci condition yoo xam ne du condition yu baax la am nga billet am nga visa mën a dem demal alhamdulilah amoo ko jàppal ci li nga yor te def ndànk te góorgóorlu boo ko defee balaa yàgg boo wutut am na sa morom mu demoon bu dikkee fii bu soxlaa weccet yaa koy wecc bu soxlaa xaalis yaa koy lewal li ma leen wax nii am na lu ngeen ci xam yéen a ngi ci marché bi yéen a ngi ci feneen am na seen morom yu dem yoo xam ne bu ñu sañoon dañoo ñéeg rek waaye bu ñu sañoon ñibbisi léegi waaw parce que dundin ba ñuy dund foofu metti na lool man day même sëriñ si fa dem di laaj addiye da ngay gis sëriñ boo xam ne day dikk ci barab day mujj yërëm leen ba moom lam yor mu far jox leen ko waaw ndax daanaka lu ñu lekk sax day xaw a jafeel yenn saay kon nag loolu yëpp taalibe sëñ Tuubaa moom dafa war a fexe ba fu mu mën di nekk rek mu góorgóorlu ba lépp loo xam ne luy mayee dara la ci àdduna ak àllaaxira mu fexe ba am ko te am ko ci amin wam ko war a am bañ koo am nag ci amin woo xam ne du amin wa gën kon loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko waxtaan ak yéen tey muy tey ci wàllu alxuraan ñu gën ko fonk bu baax ndax gis naa loo xam ne bariwul daayira yu ma koy gis bi ngeen dikkee toog fii da ngeen a wàcc kaamilu alxuraan ak am solo yoon woowu bu leen ko wàcc mukk bu leen ci kenn génne bu leen ci kenn nit jëlee man ngeen a gis nag ku am làmmiñ wu rëy mën a wax fexe ba am ñu mën a féf waaye alxuraan de loola waaye mën a féf bu mu tax nga bakku laa tahjuranhu watluhu mu abida wastambitan ma chita minhu abada sëñ Tuubaa nee na bul bàyyi alxuraan de bul ko gàddaay bul ko gëj a jàng waaw na nga ko jàng ba faw wastambitan ma chita minhu abada loo bëgg ci xam-xam adduna ak alaxira mi ngi ci biir alxuraan wut ko ci boo ko seetee am ko kon loolu na ngeen ko fonk ndax gis naa ngeen def ko léegi te na ngeen fexe it ba jigéen ñi man ko na ngeen fexe ba jigéen ñi sëñ Tuubaa kat góor ak jigéen la yemale woon ci jaamu yàlla ak jàng gis ngeen doomi sëñ Tuubaa yu jigéen yëpp ñoo góor ñi ñooyam ñoo bokkoon daara doomi sëñ Tuubaa yu góor yi ak doomi sëñ Tuubaa yu jigéen yi ñoom ñëpp bokkoon jenn daara di jàng alxuraan di jàng xam-xam lu kii xam rek kii xam na ko innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanita yàlla fu mu tudd jigéen góor ci lu baax tudd na jigéen ci wetam ñun nag dañoo dem ba egg ci waxtu boo xam ne dañoo jàpp ne jigéen bokkul ci diine ji jigéen ñi itam jàpp ne bokkuñ ci diine ji bu góor di jàng léegi nag alhamdulilah rabbil alamin jigéen ñi sax am na ñu raw góor ñi barki démb sama école bi dend ak yéen foofu dañuy xool ñu ne jigéen ñi at mi am certificat ñoo ëpp fuuf góor ñi maanaam jigéen ñi jàng ci école bi ñoo ëpp fop góor ñi jàng ci école bi te loolu safaan bi moo daan am kon loolu itam da ngeen di fexe yéen daayira yi ci seen bopp delloo siwaat daayira yi ci nam meloon ci jamono yu jëkkee maa ngi fii ak daayira boo xam ne sëñ Cheikh Mbacke ko bind ci loxo benn statut daayira boo xam ne 1937 sëñ Cheikh ko bind ndax moo njëkk a sos mbirum daayira fii daayira yi ñuy def nii sëñ Cheikh moo ko sosoon ci bari waaye lam wax ne moom la daayira war a mel daf ne daayira bu nekk moom nam xalaatee woon daayira daf ne woon ñu bokk métier ñu ne war nañoo bokk daayira ba bu yoon wi soxlaa ca métier mooma mu fekk ñoo xam ne taxaw nañ ba noppi loolu alhamdulilah fii Touba bari na fi am na daayira maçon yi am na daayira menuisier yi am na daayira carreleur yi am na loolu bokk na xalaat la woon boo xam ne yàgg na sëñ Cheikh moo ko xalaatoon na ko ñaareel ba it mu xalaatoon ba egg ci baykat yi sax ak commerçant yi baykat yi bu ñu bayatee nañ def daayira
jaay ko commerçant yi nga xamante ni ci ay murid lañ moo indi usine bii nga gis usine bii nekk ci yoonu Ndindi di defar dëwlin sëñ Cheikh moo xalaatoon loolu ne gerte murid yëpp war nañoo mën a fexe bañ di ko jaay si biir Touba bu ko defee emploi bi ak ñi ciy liggéey ñëpp doon ay murid loola tey bu amoon dem bi ñuy dem bitim réew dana wàññi ko ndax tey bu fekkoon ne benn usine nekk na biir Touba képp buy employé 300 personnes donc ñetti téeméeri nit ndax sénégalais boo employé boo jël muy liggéey bu dee kenn nit ma ngay dundal fukki nit kon kenn nit ki day mel ni ñetti téeméeri nit yi boo leen employé ay junni nit moom ngay dundal te loolu bokk na ci xalaat boobu mu ne kon daayira bi day am bureau maanaam day am koo xam ne mooy président bi am secrétaire bi nga xam ne mooy bind waaye daayira bi dafa war a am imam war a am kuy jàngale ci daayira bi noonu de lañ waxoon ne noonu la daayira war a mel bu amee président am secrétaire am imam am ab jàngalekat buñ ne imam xanaa mooy kon bu waxtu wi jotee dañoo war a bàyyi lépp te dem julli dañoo war a bàyyi lu ñuy def te dem julli gis ngeen barki démb rek am na ku dem ci sëñ Cheikh Sidi Mokhtar waxtaan ak moom ne ko li ñuy tere ci dëkk bi de bari na waaye liñ fi war a gën a wax de mooy buñ ne allahu akbar ci jàkka ji nga dégg ñoo xam ne la ñuy jàng sax du xasaayit ay woy wolof lay doon du leen neex te duñu ko bàyyi bu njëlee te sëñ Tuubaa day radiyallahu anhu bu waxtu julli masaan jot mu jóg jëm ca jàkka ja ku mu romb nga di ko liggéeyal moo xam am ndox da ngay root moo xam da ngay sàkket moo xam loo mën a def bu demee ba dëpp fekkaat la ca loola da lay wax ne la fi nga yemoon biñ noddee fan la nga ne ko fii mu ne la dindil ba set wecc sànni ci àll bu dem ndox mu ne la demal tuur ko ci àll ba man ndoxam ku dul jaamu yàlla du ma ko naan sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu noonu la daan def kon maanaam buñ ne daayira war naa am imaam kuy jàngale kon daayira bu loolu amee dafay daal di nekk daayira bu mat sëkk ndax kiy jàngale bu fekkente ne lu ngeen soxla ci wàllu diine am ngeen ku leen ko jàngal bu waxtu julli jotee ñu bàyyi li ñuy def lépp julli ndax sëñ Tuubaa moo ñaanoon ci dëkkam bii ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaat al-xams da'ban yaa hakim maa ngi ñaan yàlla sama dëkk bii yàlla def fi ñoo xam ne bu waxtu julli jotee rek ñu bàyyi li ñuy def lépp te dem julli te loolu mu ñaanoon moom ku yeewu fajar ci biir Touba xam nga ne yàlla nangu na ko maanaam ku yeewu fajar fii de ci biir Touba te dëkkoon Touba xam nga ne yàlla nangu na lool lii nodd ci ay jàkka ci biir Touba presque amul fenn ci àdduna fi toll nii léegi loolu nag waj'al buyuti kullaha masajida sama dëkk bi néeg yi fi nekk yépp na nga ko soppi mu nekk ay jàkka loolu mu ñaanoon nangu na nan fexe ba li Cheikh Sidi Mokhtar wax mu ne jàkka yi nag kenn tabaxu ko woon pour ñaari sàppe ak ñetti sàppe jàkka yu ñu def ay millions waaye boo duggee ci jàkka ja ñaari sàppe nga fay fekk ak ñett neen loolu taxutoon ñu di ko tabax dañoo bëggoon jàkka ja fees moom ñor na ko lool moom jàkka yi ak jumaa yi ak dem Makka yaar yooyu yett yooyu bokk na ci lépp ñor na ko waaye yooyu gën a saf gis ngeen at mu jot dana yóbbu lu ëpp juróom-benn fukki nit Makka man mii moo ma yóbbu Makka daaw te ren mi ngi yóbbuwaat mbooloo mu dul jeex te loolu lépp liggéeyal sëñ Touba ci fi mu bëggee rek la sëñ Touba dafa bëgg yonent bi lool sallallahu alayhi wa sallam sopp ko lool cofeel googu mu amoon ci moom moo taxoon Cheikh Mouhamadul Fadil dem aj Makka moo taxoon it Cheikh Abdoul Khadir moo taxoon it Cheikh Mouhamadul Mourtala moom mii it Cheikh Mouhamadul Lamine gis ngeen ko alaaj Baara Sénégal ba mu daj africain bu ëpp alaaj Baara lu mu aj Makka amut juróom-benn fukki yoon presque dem na ko juróom-benn fukki yoon presque dem na ko Makka kon nañu góorgóorlu ci daayira yi itam ci wàllu googu fexe ba daayira yu jëkk yi kon foofu lay daaneele di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla subhaanahu wa taala liñ fi wax
ngeen mu am dégg ak topp ngeen bokk ci alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana yàlla boole na ci ñi nga xam ne bu ñu déggee ay wax du jaar ci seen nopp bi jàll fii waxtu bi ñu fi def ak temps bi ñu fi def yàlla bum sooy yàlla nekk loo xamante ne danañu jëriñ ñëpp yal na yàlla nangul suñu koor yal na yàlla nangul jaamu yàlla yi ñu fi def. am na benn kilifa bu ma wax ne nun sëriñ si am nañu gémmiñ ma ne ko mu ne ma ku ci faatu sax say taalibe duñu la ñaanal yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy ñaanal ba léegi yonent bi laa wax c'est Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñaan la daraje ci yàlla kenn du ko doyal boo sa yoon bis bu set mu yokk kon it nañuy ñaanal kilifa yi ni ñuy sàkkoo ci ñoom ñaan lañ soxlaa ñu di leen ñaanal kon ñu ngi leen sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah